Daaru Baaxum TV. identifié ñoom ñëpp kon nañu xam sa turu ndey ak sa turu baay ak noo tudd xool sa wér gu yaram nu mu toll teewal sa poids ba xam ne sa poids bii nii la ba ñu xam sa lépp ni la nag luy sa métier ñi doon béy ni béykat lañu sàmm yi ne ay sàmm lañu nappkat yi ne nappkat lañu kaleen ku ne loo daan liggéey ni nangam mooy sama métier ba ñu jógee ci Serigne Djibril Sarr mu ndey ñu ne ko officier bi ni ko Djibril Sarr mu ne Fall mu ne ko luy sa métier sa Djibril Sarr da koy xeex ni ko xeex ak sa métier xeex officier bi ni ko xam nañu ni Cheikh Fall da lay xeex loo waaye lu ñu dikk loolu luy sa métier ngir boo demee ci armée bi am lu leen di jariñ mu ne man daal xeex laa man xeex nga xam ni Djibril Sarr géer yi nañ ko mujj bindal profession mooy xeex nungut te sa Djibril Sarr kat xeex officier bi ni ko xam nañu ni Cheikh Fall da lay xeex loo waaye lu ñu dikk loolu luy sa métier ngir boo demee ci armée bi am lu leen di jariñ mu ne man daal xeex laa man xeex nga xam ni Djibril Sarr géer yi nañ ko mujj bindal profession mooy xeex nungut te sa Djibril Sarr kat lu ne la mënal waaye dinaa moom 1918 la ca Allemagne yi la jëm mu ngay xeexi nungut la man lu weesu xeex muy itam li nu man tey ji mooy toj toj bu laa ko def fa dëgg tool yi rek la nu mën ab Baye Fall nag sëñ Baara ci nga la fekk nii ab Baye Fall day defar ab Baye Fall da yàq ab Baye Fall da tooñ kon nag mën na toj yàqu nu te day jéggale tooñ dañuy defar lépp lu ñu toj ba ne lu war a ne toj la fi ne doo dégg ñu ni bii Baye Fall bi yàqalee diw waaye nag sant nañu yàlla de nee ma nun sant yàlla mboolem ñii nga xamante nii ñoo fi defal seen i bagage ak seen i matériel kenn ku ci nekk joxe nga déclaration bu wane ni nu ko bégee noonu lañ ko bégee ni nu ko bégee noonu lañ ko bégee ba bâtiment bii nu toll bii bu mag bii ab Baye Fall la ne noonu jutoo ci kër gi yaroo ci kër gi nga xam te ne moom déclaration bi mu joxe mooy ak ruum sax jox na ko si yàlla faar ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen alhamdulilahi rabbil alamin Serigne Touba ni nu waxal ni daal Serigne Touba lu gën a suñu lépp dañ na ci liggéey bii